Ada gérer ma boy talibé ñu ngi yakal. Attends. Tonton Max pour muy clair. Te kii moo doon sama invité. Mais attends. Waaye mais xale nga indi fii. Tonton Max ma xamal la benn affaire tamit. loo mënta gis ci àdduna bi ndaw la commencé. nit bu juddoo ndaw lay commencé. garab sax bi sax ndaw lay commencé. lépp loo gis ci àdduna bi jaar na ci ndaw. moo taxit man te sama premier invité ma fas yéene dalal ndaw ci plateau bi ak ci. Talibé na nga def. Max éducation morale. noo tudd. man Moustapha laa tudd. Aïcha. Moustapha na nga def. maa ngi fi. yow lan nga. man ndongo daara la. ndongo daara nga. waaw. yaa ngi lekk ba suur. waaw maa ngi lekk ba suur kay. fooy lekkee. sama kër yaay. kon sa yaay mu ngi fii. tonton Max tu n'as rien compris. te lu mu bëgg a wax mooy ñoom dañuy am ndayu daara koo xam ne boo leen tibbal añ di leen tibbal reer. tonton Max loolu la bëgg a wax nañ bàyyi xel bu baax ci ndongo daara yi. gis nga tonton Max bu ma doonoon président sama première dame mooy doon ndayu daara yi man nag ma doon bàyyu daara yi. lekk jox ko mu naan yóbbu daara jë. Moustapha yaa ngi jàng bu baax. waaw. ban saar nga yam. As-samaa wa taariq laa yam. doo mi si tariw tuuti ma dégg. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim as-samaa wa taariq wa maa adraaka ma taariq an-najmu as-saaqib in kullu nafsin lammaa alayhaa haafiz foofu noonu laa yam. macha allah am na solo trop. yow de ëllëg ku la jox réew mi ñu ko jiite pale ñu ko jiite si jàkka ja. Baye Mbaye tey sa invité bi am na solo trop Moustapha ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax nga góorgóorlu bu baax nga jàng bu baax a baax dégg nga. ñox maa ngi jégalu bu baax te moom je me suis trompé donc il ne faut pas juger quelqu'un sur un apparent. man sax daa am lu ma la bëgg a wax xanaa xamoo ne man mun naa jiite Sénégal si kaw suñ ma joxee réew mi. yow de mun naa la jox réew mi mais à une seule condition nga réciter ma hymne national du Sénégal. mais Baye Mbaye loolu dara ñoom pincé tout Vokora ñoom frappale balafon ñoom seen. yow de bu la Senghor jàppee wala bind ñoom seen. loolu waxin la rek ay jab rek. gis nga yow ku la jox réew mi ay jab rek nga ni fii indi. avant ñuy quitté daa am lu ma la may. bii nag Pa Moussa la ak Pa Demba. léegi nag ñuy dem ci armeel yi. di ñaanal seen benn xarit Papis. mais armeel yooyu ñuy dem nag koo fa tudd day faatu. ñun nag ñuy football si buntu armeel yi. suñu ba jekk saay dugg si biir armeel ma daal di yéeg si mur bi rek gis Pa Moussa. man ko Pa Moussa daal di jottali suñu bal boobu. Pa Moussa ne ma Bambe yow yóbbaate woo sa papa dem ba toog nii tuddoo ko dama tudd. man tam ma xam na lu ma si gën a naqari. paa bi ba muy wax ak man xam na lu ma doon may si biir armeer yi. Baye Mbaye. Baye Mbaye. tonton Max paa bi rey na ma bu yàgg. ñu ngi lay jox rendez-vous beneen épisode. xaya. Sénégalais, Sénégalaise, c'est un message pour vous.
ma leen fàttali rek ne réew mi suñu réew la bu yàqoo ñun la yàqul kon boog na lépp rafet nañu ci kaw di bàyyi xel ñu ci suuf ndax ñu ci kaw ñu ci suuf ñoo leen fa teg kon nañuy waxtaan di diisoo di sottante ay xalaat te xam ne na bokk ndey na bokk baay nañuy jëlale di jéggale su ko defee suñu gaal gi mën a dem sa kanam 5 candidat yi di xëccoo réew mi ku ci nekk defar ma la war a tax a jóg kon nag yéen ñu ànd ak ñoom moytu leen di waxante lu ñaaw ndax wax lu ñaaw moom du defar dafa yàq rek ne ñëpp am jàmm. Vive la paix au Sénégal. Non violence au Sénégal.